15h15 auditeurs yi Mouhalim info fulla ak fayda ji Espagne am daal bu ko réew yi Europe yëpp amoon léegi tey Israël li mu nekk dakkal ko. Espagne lañu xam mennum réew mu nekk ci Europe nekk réew mu mag taxaw di faire face ak Israël ba mu jaral ko lu bari. jàpp leen ne officiellement tey jii 11 mars 2026 Espagne daal nañuy kon dakkal officiellement fonction ambassadrice Espagne ci Israël maanaam daal ka leen teewloon ci Israël kon ay fonction am daal nañ koy dakkal. moom sax jotoon nañ ko rappelé kon ca Madrid depuis septembre 2025 ci tension bi dox ci diggante ñaari réew yi léegi kon jàpp leen tey jii Espagne kon lépp luy jëflante diggam ak Israël dakkal na ko ndax kat loola mooy dakkal fonction ambassadrice ba daanaka kon loolu mooy dakkal seen jëflante seen diggante ñoom ak moom daanaka kon mooy dakkal seen diggante ñoom ak ñoom xanaa kon ñu daal xëy na ñeewalaat fa kanam wala seen diggante rek raxtaxoowaat waaye Espagne daal fulla ak fayda la ñu am lool ci fàttali ñooy mennum réew ci Europe moo xam ne dañoo embargo Israël jamono ji ci seen wàllum armement wax nañ daal seen espace aérien lépp luy xeetoog avion buy sëf ndimbal jëm ci Israël ci ay arme gi ci aju maanaam daal bépp avion bu sëf armement yu jëm Israël bu mu jaar ci seen suuf waaye itam bu mu jaar ci seen jaww waaye itam lépp luy bateau bu sëf ay armement yu jëm ci Israël tamit bu mu jaar ci ñoom Israël sax ginnaaw bi tuumaal nañu naan da ngeen di jàppale terroriste yu ci aju gis ngeen fan yi itam bi président Trump tàmbalee frappé Iran même num réewum Espagne ñoo fi taxaw ne waa Amérique li ngeen def tegoo leen ko fenn ba tax sax Trump di leen xupp ñu ne kon loolu daal ñoom faale wuñu ko kon Espagne daal officiellement dakkal nañu yëngu-yëngu seen ndaw leen toogoon ci Israël loolu daanaka nag mooy kon dakkal seen relation fulla ji nag ci Europe ñoom képp la ñu gis réew mu ko amee taxawaay boo xam ne sax réew yi jullit ñi sax taxawaay bii la ñu woon amee waaye Espagne mii nga xam ne ku ne xam ne du ñuy jullit ñoo am taxawaay bi di taxawaay bi ñu salué kon officiellement Espagne dakkal na jëflanteem diggam ak waa Israël ndax bu dakkalee fonction ambassadrice bi daanaka kon mooy dakkal jëflante ak ñoom te sax jiitu woon na lu ni mel dogal yu ñu jëloon ñeel leen